mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. bismillah barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaareen di am mbégte bu baax di santaat Sëriñ Tuubaa ci dogal yi mu dogal ñu ñëwoon fi daaw ren ñu ñëwaat fi di ñaan incha allah déwén ñun ñëpp ñu fekkee ko te kenn bañ a wopp. noo ngi siyaar bu baax ñi nga xam ne ñooy waa site bii di Khelcom 221 TV di am mbégte bu baax a baax ci ànd ak ñoom liggéey bi. mu mel ne nag tey jii noo ngi fii ci daara Husnul Mahab di daara set ñëwoon ci liggéey bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Sëñ Saliou Mbacké di mbàccum gerte ñu ñaan sunu borom defal ñu ci tawféex ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko ni te ànd ci tawféexam ñun nag ñoo fare fi wàllu xéwal yi ju mel ne ndékki yi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci tool yi ak ci café ngoon gi mu mel ne nag liggéey bi saa su ne sëriñ bi mu ngi ci def tawféex ndax mu ngi yokk at mu ne ndax fa ñu tàmbalee woon ba fii nu agsi lépp tawféex sëriñ bi da cee dugg ci wàllu yëpp ndax mën naa ne li nga xam ne mu ngi am fii sax ci wàllu xéwal bari nit ñoo xam ne bu ñu demee seen kër xëy na mën nañu ko bëgg waaye suñu borom mën na ko bañ a jàppale noonu waaye léegi lépp ci tawféex sëriñ bi la kon daal santaan nañ sëriñ bi bu baax a baax sëñ Saliou mu mel ne tey jii nag ñu ngi dimanche di juróom ñetti fan ci weeru décembre atum 2024 ñëwoon ci liggéeyu sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Sëñ Saliou ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Sëriñ Saliou yi nga xam ne ci daal liggéey yàlla sunu borom ci ñu ànd ak nag jëriñ sëñ maam Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy jëriñ dal bi sëriñ bi wóolu ko ci liggéey yëpp saa su ne muy ànd ak mbokki taalibe yi di ñëw ci liggéey bi yàlla seer na ne sant nañ bu baax a baax sëñ Tuubaa sant nañ ko bu baax a baax ndax booba léegi maanaam fu ñu dugg rek mu jàppandal ko kon nu ngi koy santaat bu baax a baax loolu ci lañ ko santoon xëy nag kàddu yi niñ bëggee woon mu demee ni mën naa bañ a yombe noonu mu mel ne nag café gi nga xam ne ci lañ ne at mu ne di ko amal ñu ànd ci ak sëñ Mor Dieng sëñ Maguette gi yàlla dugal na ne ñëwut ndax daa am ngànt sëñ Fallou Mbaye ak mboolem murid yëpp ñu ñaan sëñ Tuubaa defal leen tawfeex ñoom ñëpp te ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan suñu vidéo bi wala nga ñuy dégg nga ñaanal ñu li ñu bëgg ci sëriñ bi ñu amee ko ne li sëñ bi bëgg ci nit ñu amee ko ne kon daal sant nañ bu baax a baax di ñaan site bii di Khelcom 221 TV suñu borom yokk moom doon ay télé te rafet nañ ci njort ndax pàkk bii de sëñ bi ci boppam moo waxal boppam ne lu waay bëgg na ko ci fas lu ci waay fas yàlla suñu borom def ko kon daal santaan nañ sëñ Tuubaa bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi nii mbokki taalibe yi mbokki jullit yi di nuyu ahlu Khelcom yëpp di leen siyaare di leen tooy di tuub baax nag si kàddu may yëkkat daanaka wax dama ko bënewut macha allah Khelcom ñoom daanaka ren ñoom sunu njort dafa rafet lool si liggéey bi ndaxte liggéey bi macha allah lépp jàppandi na ndax tey jii fu ñu wéete woon si wàllum café gi si xaban ngay ji jëwriñ ji gën nañ taxaw ci liggéey bi macha allah liggéey bi rafet na lool saa bu ñu xëyee ñoo ngi servi Baye Fall di ndékki di jox gaa yi baax yëpp ndékki di wax ne tamit macha allah liggéey bi moom li fi nekk lépp jaar na yoon dañuy ñaan daal Serigne Saliou daal suñu waaja mu dolli ñoo dimbali rek. waaw ñun daanaka buñ ay 18h wala 19h dañuy commencé ak café gi bu 6h du matin jotee ñun ñëpp marché loo jug ànd jël kaas yi raxas ñëw tàngal suñu café daal di suukar ñëw dagg mbur yi daal di si diw seen chocolat wala seenu beurre après murid ñëw jàpp jaayante si ñu jël mbur yi daa koy séddale si mbokk taalibe yi ñu mën a ndékk baax a baax ndax nit ñi daanaka bu xëyee ndékkul rek daanaka pour mën a dem tool du yomb macha allah ndaxte ndékki yi daanaka dafa am solo lool si dem tool yi ndax boo xëyul ndékki rek daanaka pour nga dem si wàllum tool yi moom di yomb macha allah gars yi moom jàmbaar nañ lool
yal na leen Sëriñ Tuubaa daal doole taxaw bu baax a baax a baax ak Sëriñ Tuubaa. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi tey ñoo ngi fii Xelcom taxaw ak jëwriñ sëñ Moustapha Ndiagne Gueye di ko laaj ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ liggéeyal si sëñ Moustapha Saliou jaarale ko ci moom mu jëm ci sëñ Saliou jëm ci Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ñu di ko laaj liggéey bi nan la ko gisee moom mi nga xam ne gannaaw bi nga xam ne jëwriñ la ci dal bu mag bi nga xam ne ñoo bàyyi ko gaar bu ndaw def seen i yitte ñoom ñëpp ba ñëw teew ci pàkk bu sell bi ngir di fi sàkko ngërëmal sëñ Tuubaa ñu di ko laaj nag moom sëñ Moustapha lan la xam ci liggéeyu Xelcom bi ak lépp loo xam ne mën naa jëriñ nit bu fi ñëwee mu def ko ñu ngi ci laaj bu baax di ko ci déglu moom gannaaw bi nga xamee ne jëwriñ la ci dal bi kon si Moustapha Ngagne maanaam nan nga gisee liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéey sëñ Saliou fii nii ay gone yu ndaw bàyyi seen yitte yëpp ñoo di liggéeyal sëñ Tuubaa loolu nan nga ko gisee sëñ Moustapha. ok asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di jaajëfal murid yi di sant bu baax ci liggéey bu am solo bii ñu taxawal ba bu sëriñ bi wootee ñëpp bàyyi seen i itte ñëw di liggéey sëñ Tuubaa di leen ñaanal baax di ñaan sëñ bi nangu liggéey bi waaye liggéey bi nag comme ni ñu ko gisee rek la ndax ñun ñoo nekk ci waañ wi lépp loo xamante ni nit ñi dañ koy téye ci waañ wi ñoo koy toppatoo defar ko comme ni nga xamante ni kat ku nekk sa kër la ngay lekk yu mel noonu wala yu ko faaxa sax ñoom la ñuy fexee togg fii ba nit ñi bu ñu jugee tool duñ xalaat lenn loo xamante ni kat luy niroog jafe-jafe wala coono ci wàllum lekk ak naan waaw loolu daal moom laa xam ne ñu ngi koy toppatoo fii ci waañ wi. ok si Moustapha day mel ne bu njëkkoon nag Xelcom gi lekk gi xawoon naa jafe lool ak naan gi gannaaw yow mi nga xam ne yaa nekk ci waañ wi nan nga gis coppitikoog lekk gi am na soppitiku wala nam meloon la mel ba tey. waaw Xelcom moom ñëpp xam nañ ne soppeeku na bu baax a baax a baax ndax sëriñ bi ay mbiram moo demee noonu lépp loo gis rek kanam la jëm ndax Xelcom nit ñi dañ fi daa dikk daanaka diw rek jafe la woon ak sama ak léegi nag xam ne boo dikkee di nga indi say nag indi say jën yu mag da ngay togg yu mucc ayib yoo xamante ni maanaam ay ñam yoo xamante ni daal moom la nit ñi di jëfandikoo seen i kër wala yu ko fa wax yoo xamante ni fii lañ koy fekk di ko jëfandikoo ci ak dal ak teey lekk goo xamante ni daal ni ko nit ñi bëggee noonu lañ koy defee. ok ba tey daluwaay bi ni fi nit ñi di nekk it yëg nga ci ak coppiteku bu wax ak wàllum ndox mi nga xam ne jafe woon na fi ak li nga xam ne tey moom la nit ñi di dundee ndax loolu ab daayira ñoo ko taxawal wala ay gone la yoo xam ne dañuy jaayante wala. waaw dal bii nag daayira bu tudd Hadaayihul Fadaayil daayira boo xamante ni tur wi ci ndigalu sëñ Moustapha moom sëñ Saliou Mbacke la moo joxe tur wi ñu nekk ci di góorgóorlu di nab bi daanaka lépp loo fi gis seenu takku ak seenu manko moo ko waral ba lii lépp am ñooy luyee seen i baas luyee seen i oto luyee seen i defukaayu ndox wut seen oto ndox seen oto ndox bopp sax ñoo koy wutal seen bopp xam lépp lu fi dikk daal seen responsabilité bopp la fi dikkee xam ne daal lépp loo fi gis ñu luyee ay baas yoo xamante ni danañ ko defar noo xamante ni sedd du sonal kenn xam nit ñi moom danañ ci mën a nekk ba jóge fi te duñ am benn jafe-jafe. ok lan nga dolliwaat gone yi nga xam ne dañuy bàyyi ko Touba di ñëw fii xale yu góor yi ak yu jigéen ñi te jigéen ak góor moom fu ñu daje fu nekk rek daanaka ku ne xam na muy demee waaye lan nga leen di doñwaat di leen soññaat ci li nga xam ne moom lañ jubal si muy liggéeyal Sëñ Tuubaa bala ñoo yëkkate jotaay bi. waaw muy gën a bëggaat daal ndax xam nañ ne moom lépp loo am boo juutal bëgg rek doo jëriñu te ku gis ñii ni ñu fi dikkee rek xam na ne bëgg moo leen fi indi ndax ñëpp dañoo bàyyi seen itte bàyyi seen lépp dikk ci sedd bi ak àll bii nii bëgg Sëñ Tuubaa moo ko waral waaw te nga xam ne moom Sëñ Tuubaa moom bëgg képp moom ci jëriñ ndax mënoo toog ne damaa bëgg Sëñ Tuubaa te dina jaral seq benn jéego ngir jëfal ko lam digle doo ci nekk lam tere doo ko bàyyi kon loolu daal laay soññewaat ñu gën a yokkaat pas-pas yi gën a yokkaat bëgg-bëgg gi ba nga xam ne lii suñu njëriñu tey ak ëllëg moo ci nekk ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax di ci soññi ñëpp di ci jiital sa bopp waaw di sant bu baax a baax di sant télévision Xelcom 221 TV di ko ñaanal suñu borom defal ko xéwal yaatu lool ba lépp lu ñuy séntu ci télé rek suñu borom defal ko barki Sëñ Tuubaa jërëjëf. jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf kaddu yi rafet na leer na tey day mel ne soññe bi leer na ak leeral yi yëpp rafet na day mel ne dugg na ci xol yi dugg na ci xel yi kon jërëjëf sëñ Moustapha wasalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi tey ñoo ngi fii ci Xelcom taxaw ak kenn ci sunu yaay yi muy ku baax a baax muy soxna Astu Camara ñu taxaw ak fii nii war kaa laaj ci li nga xam ne moo ñu jëlee Touba indi ñu fii muy liggéeyal Serigne Saliou moom nag gannaaw moo féete ci waañ wi
xëy na foofu la xel xam-xamam di gën a màccee yaay booy ñu ngi lay laaj waañ wi bi ngeen xëyee nan ngeen ko gisee ak ñaata kilo ngeen di sóor ak maam yéen war ngeen a mën a xam mbooloo mi niñ toll ndax li ngeen di sóor ci la nit ñi di xéwlu te mbana gu nekk nit ñi dañ xam ñaata nit ñoo ko war a mën a xéwloo kon bàjjan nan nga gisee ne liggéeyub Xelcom bi ci soppitiku wàllum añ yi ndax amoon na ay jamono añ jafe woon na fi reer jafe woon fi naan jafe woon fi kon nag nan nga gisee soppite googu noonu ci liggéeyub Serigne Saliou bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi ne sa tur ak sa sant di sant Serigne Saliou bu baax a baax ndax liggéey Xelcom moom ñun sant yàlla rek lañ ciy wax ndax ñu jiitu te njëkk ñoo ñëw Xelcom dañ ne woon Xelcom neexul waaye léegi fu mu toll nii daa mel ne Xelcom moom comme kër ga rek noonu lañ ko jàppee ndax bu ko fi ñëw di nga lekk ba suur di nga naan ba mandi bu la neexee sax di nga sangu ndax ndox am na fi loolu dañ koy sante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Saliou mi ñu tax a ñëw ci Xelcom gi ñun nag sant yàlla rek la ñuy wax ci liggéeyu Sëñ Saliou ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dund nañ ba faatu te ñëw ñu Xelcom te loolu du suñu ngóora du suñu njàmbaar itam waaye moo tax dañ koy sante Sëñ Saliou ku ci mel ni man moo bokk dama koy sante Sëñ Saliou moo tax ndax mën naa dund ba faatu te du ma ñëw Xelcom dama ci sant sama Sëñ Saliou sant ci sama borom kër mi ma tax a ñëw Touba barke Sëñ Saliou. waaw kay yaay booy lan ngay soññ xale yi nga xam ne tamit ñoo fiy ñëw di fi teew ci Pastef ak ni ñu war a mën a fonkaale liggéey bi ndax day mel ne Pastef beeg yitte ji daal daa mel ne des na ndax day am loo xam dañ ko am ba pare te xamuñu ko loolu yaay booy nan nga ko gisee. kon maanaam réeruñu sax dañoo xamul rek danañu nekk gone moo tax mun naam bu ñu màggee nañ ko bàyyi xam nga nit loo xamul mënoo koo def dañ koo xamul moo tax waaye bu ñu ko xamee rek dinañ ko bàyyi ay gone lañ nag moo tax waaye ñun ñu nekk mag ñooy jiitu ñu topp suñu kaw maanaam gone bu nekkee gone nga jiitu ko ci dara da nga koy jiitu mu topp sa kaw waaye boo ko bëggee manipuler rek du nangu dem surtout gone léegi njabootu kanaara lañ rek doom yee jiitu ndey topp seen ginnaaw wala mag ñi topp seen ginnaaw loolu moo tax waaye réeruñu sax dañoo xamul rek moo tax. léegi yaay booy lan nga xam ci wàllum waañ wi metti na wala tey itam bu ngeen xëyee li ngeen di sóor ak ni ngeen koy toggee ak yan façon ceeb ngeen di togg ndax day mel ne jamono yi ci ginnaaw Xelcom yéemi woon na ba nga xam ne ngeen nga añ fi añ bu neex sax jafe na léegi yan façon ceeb ngeen di togg ak nu ngeen koy toggee. Xelcom mu njëkk ba xam nga ñun Xelcom daanaka lañ ñu am ci fukki at ak nangam Xelcom métti woon na lool nag dañ fi daan lekk ceeb ay mbaxalu Saalum ak ay mbaxal yu amul diw sax lekk nañ ko fi waaye fu mu ne nii moom ay tufe sax dañ koy togg Xelcom kon xam nga ni changement am na trop lépp ci ndimbal la rek te ñu ngi koy sant Sëñ Saliou bu baax a baax ndax ñun lépp gisuñu loole ndimbal yàlla la rek ak ci sant Sëñ Saliou bu baax a baax waaw lu may wax lu ne rek Sëñ Saliou laay sant waaw sant Sëñ Saliou rek waaw yokk rek béy ko. jërëjëf kon sunu yaay ji day mel ne xolam daa fees ndax lépp da koy sante sëriñ bi ñu ngi koy santaat mooy bu baax ci taxawaay bi nga xam ne def na ko tette gone yi di leen xiirtal ci yoonu sëriñ bi loolu lu rafet la kon yaay booy ñu ngi lay laaj ba tax bi ndax mas nga fee fas ci Xelcom loo xam ne gisoo ko wala. man de lu ma fas lu ne ci Xelcom lu ma ci fas lu ne rek laa wax bu ma doon kaf sa ba fas ko dama koy gis billaahi barke Sëriñ Saliou lu ma fi fas lu ne rek bu ma doon kaf sax dama koy gis billaahi te maa ngi koy sant Sëñ Saliou bu baax a baax te yéen tam maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax yal na ngeen bokk ci milliardaires yi Sëñ Touba yi barke Sëriñ Touba Mbacke yal na ngeen bokk ci milliardaires yi Sëñ Touba yi yàlla mën na ko Sëñ Saliou mën na ko te lu mu yor doyoo ko dara dongoyee ko moom ak ñu ko gëm dëgg nag ñoo ko moom maanaam Xelcom boo fi ñëwee Sëñ Saliou xamul kaf looy def lu ne na nga gëm ni lii dinaa ko am te boo ko gëmee dëgg rek na nga koy am soobee yàlla man boog lu ma fi ñaar rek dama koy am te gis naa ko waaw te nag maa wax dëgg fa yàlla maa ngi ñaanal sama borom kër mais maa xam Xelcom maa ngi koy ñaan di ko sant yal na ko yàlla may gudd fan ak fekkee ak njaboot ju barkeel yàlla bu ñu sëddale dara ci ginnaawam barke Sëñ Tuubaa merci beaucoup maa ngi ñaan yéen ñëpp yàlla ngeen fekkee lépp barke Sëñ Tuubaa. soo ba léegi yéen a ngi si wàññi toppatoo wàllum xéewal yi. waaw ñu ngi si wàññi di toppatoo wàllum xéewal yi. bëgg nit ñi xéewal bu baax rek. suñ jugee tool ya ñoo fekk ñu
lépp pare macha allah. xéewal. xelkom bi moom commencé naa neex. te dara xéewal ko. kon ceeb yeeg yëpp daal dina neex. waaw incha allah ak reer yi tamit lépp fay neex incha allah. ñu ngi ñaan nag ñëpp Sëñ Saliou dogg ko. waañeeg yooyu ba amul benn jafe-jafe rek. non non amul benn jafe-jafe. amul benn jafe-jafe bu naree am jafe-jafe sax Sëñ Saliou da koy jël teg ko fee. ba am benn jafe-jafe yéene rek la ñuy toog yéene rek. yéene ak xol bi. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.